maa ngi nuyu ñu di ñëpp di jiital ak siyaar bi Cheikh Mahamadou Moustapha di ko ñaanal sama borom bu yàgg bi doon jëlee di jégalu bu baax bi ndax xaw naa sonn lool di ko ñaanal bu am pour jëlee di ko ñaanal di ko ci réew mi yëpp di jiital ndax ku ñëw ci dëkk dana jàpp kon ñu ne la Mansour ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di nuyu coordinateur borom ak xel borom ak ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla suñu borom defal la jàmm ak toogee di nuyu responsable Mouride Mouride ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax ndax ni ñu ko waxee léegi ñun ak yow du passé di teewal ci la bokk réunion passé yi njëkk a awal seetal nañ ko daan awal foofu ca Ndaawaat kon Mouride ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax di la ñaanal yàlla sàmm la te lii wax ci tubaab bu suñu borom mot yéen yëpp di am mbégte nag ak contentement ci ndawal monsieur le maire fii ci Pastef ndax kooram wax na ko léegi Pastef parti la boo xamante ni mën naa ne la parti la bu jàng xaar dafa juddoo dox kon li muy signifié mooy Pastef am na ay jaar-jaar yu rëy kon yéen ñi nga xamante ni yéen a sax Pastef ci commune ak village yi ak ci kër yi ñoo ngeen ñu rendre récompense kon ñu leen wax baax yéen ñu daa Pastef ndax ki tàmbali mbir am na nit mais ki ko fekk si am na nit ndax leen di sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ni mooy référence président Ousmane Sonko mais mooy référence projet ñaareel saxaaba daanañ jàmmaarloo di xóolu mais bu ñëwaat danaan yéen na ngeen mooy sama saxaaba yi te ki may waxaat saxaaba mooy ki nga xamante ni moo fekk tàmbalement woote bii moo woote boo ko kii ko fekkewul bu dépassé woon ci lislaam toog jamono toog moo def xëy kenn ci ñoom kon yéen ñi tàmbale am ngeen nit mais loolu li muy signifié mooy war ngeen yaatal mbir yi ba ñu ci am yéene seen loxo fekk bu ñëw jàppale si leen ci liggéey kon mu leen maire Mansour ñu ngi lay dalal jàmm ci Pastef xam ne président Ousmane Sonko du wax ci Macky wax profil yi soxla ci Pastef man jàpp naa ne yow profil yi ci nga bokk mooy borom loxo yu set ba pare di xare ba pare mosu de wax ci projet bi lu ñaaw te gëstu yi ma gëstu ndax boo waxoon ma gis ko woon ma dégg ko mais mosuma dégg sooy propos dépassé propos politique ndax politique am na adversité ndax fi nga nekkoon boo ko défendre toog ci jamono rek li muy signé mooy gëmoo dara kon war nga ko défendre te défendre ko mais li ñu jeexee nga jàpp ne Pastef mooy parti bu baax bi te am majorité bokk na ci li ma jubal Sénégal nga ñun di nga jàppale kon ñu ngi lay defal jàmm fii ci Pastef di la ànd ak liggéey bi kon mu ngi lay dalal ak jàmm fii ci Pastef mais koo xamat ñu lay xamal ne ngir suñu garaan ko wax ndax yàgg nañu ànd ci midi yi yàgg nañu ànd naan garaan la kër mu set yàgg nañu ànd yi jàpp yàgg nañu ànd kon li ñuy wax léegi waa Pastef di waa Mouride di ko wax monsieur le maire seen dëkk biir rëyul li ñuy wax ne mooy tuuti na mais di wax ne mooy bëri na ay jafe-jafe trop ndax maa ngi waxtaan ak mais léegi mu ngi budget passé woon 78 millions kon li mooy mooy budget waa Mouride bëriwul kon ginnaaw budget bi bëriwul te liggéey yi bëri na li leen xaar bëri na li leen jëriñ mooy ngeen nekk benn compétition war naa am bu amee ku ci nekk war ngaa demande fa nga nekk mais jamono ji di taxaw nga xam ne moom président moo intérêt Touba Mouride te ku ci nekk ci yéen boo waxee li nga wax mooy Touba Mouride bëri ak jafe-jafe ku ci nekk ci yéen boo waxee mooy ndaw Touba Mouride amuñu liggéey ku ci nekk ci yéen boo waxee mooy Touba Mouride amul ay yoon ku ci nekk ci yéen boo waxee mooy Touba Mouride amul courant ku ci nekk ci yéen boo waxee mooy Touba Mouride amul lii Touba Mouride amul laa loolu premier mooy gën a combat bi mooy il faut que yéen nekk benn yéen ñëpp nekk benn doomu ñu ko xaar ci Pastef bi nekk Pastef bi mais ñu ngi xaar ñi nga day ñëw pour jàppale leen kon ñëw fii ci Touba Mouride lu mu toll ñàkk ndax léegi nii koo ma wax na ko démb ñu ngi jóge Mbàkke 3 heures du matin vers 2 heures du matin mais dañ ne meeting bi duñ ko tardé mukk ñaar waral na ko mooy ñi ñëpp jaral nañu ko mais kii ñëw tamit jaral nañu ko kon foofu laa yàlla sama kàddu di wax kontaan nañ ci militant première heure yi mais kontaan nañ ci tamit jug monsieur le maire bi wax dañoo pour jàppale ma daane samay kàddu na ne coow lu mu bëri bëri bu mu fàtte BTM bii ndax boo ne amee yéene te xam ne woon bi njëkk yooyu war a wooteel te ñi koy nuróole it bëri na lool ci dëkk bi ndax am na ci ñoo xam ne nii wóoruwuñ seen bopp jàpp nañ ne nuroo Ousmane Sonko moo tax ñu war a am dara ne la ñu naan Pili Forest mais jàpp naa ne président Ousmane Sonko kenn du ko jaawale te budget bu nekk bokkul bu nekkul kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
keneen ku ñëw tey ñu ci ndaje mi ñu ngi lay nuyu di la remercier bu baax a baax a baax donc ñu waral ndaje bi looloo wax na ko sànni muy un outil de ralliement parce que bi ñu lajee honorable député Cheikh Thioro Mbacké waxtaan ak moom jëm ko suñu kàddu xamal ko ne dinañ ñëw jàppale leen te duñ ci am benn condition bi ñuy tegal dinañ engagé te duñ am tamit des mesures pour jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax parce que tamit ku fal président war ko mën a jox majorité parce que majorité à l'Assemblée moom mooy tax nga mën a liggéey donc loolu képp koo xam ne développement Sénégal bi ñëw na la vraiment nga wax tey ki fi nekk nga def tout pour am majorité à l'Assemblée parce que loolu moom mooy tax mu mën a liggéey loolu moo nekkoon première kàddu bi muy wane suñu engagement pour ñëw jàpp ci liggéey bi massivement maintenant bu loolu jàllee ñu faciliter liggéey bi donc mooy bëgg-bëgg askan bi loolu dañ la koy yóbbal de honorable parce que am na liggéey bu ñu joxe def waaye ba léegi des na koromaat am nañu ci ligne sànq lu jëm ci wàllu ndox électrification rurale ak yeneen ak yeneen yu yeneen par exemple tey boo jëlee électrification rurale dama jël benn exemple am na benn village bu ñuy wax fii Louga dañ ko dafa nekk en cours depuis 2018 boo demee ci base de données bi nga gis ñu ne Louga en cours te Sénégal moo ngi en charge ci diggante bi PUDC ñoo na fi pratiquement électrifié plus de 4 villages mais bi nga xam ne depuis 2018 mi ngi en cours ba léegi kenn réalisé bu ko donc boobu bëgg nañ nga defal ñu ci ay gëstu ba xam lan moo ko bloqué bu boobu doon nañ moo ko amul courant parce que bari na village yi fi amul courant damay bañ a lim donc bu boobu jàllee am na xaalis bu ñu fi def boo xam ne jóge Daaru Salaam bi mais dafa ñëw ba Touba pour ñu yam fi korowaat pour ñëw sant donc 6 kilomètres rek moo teree mu àgg Gossas mu war leen tali Gossas loolu tamit bokk ci doléance waaye nag daf ci am piste boo xam ne mooy kër sëñ Ismaïla Diouf taxawu yaa ngi koy laaj sànq dafa am piste bu fay def boo xam ne à 2 reprises depuis 2019 école 3 ñoo ko jëkk a gagné ñooyu ba commencé balayer tàmbali liggéey bi quelque temps après ñu jëlaat seen matériel yëpp dem tout récemment ci biir nawet bi nii rek am na beneen entreprise bu ko gañewaat ba commencé woon liggéey pratiquement même pas une semaine ñoom tamit bi ñu déserté bi ñu jëlee seen bagage dem loolu wax dëgg yàlla bëgg nañ nga taxaw ñu ci bu baax a baax ba réalisation yëpp am donc kon jàpp naa ne wax ñu du gudd ñaari kàddu rek la woon mooy engagement bi ñu jël pour jàppale leen massivement ñu gagné le 17 beneen bi mooy doléance yi nga xam ne moom moo jëm ci askan bi kon ñu ngi sant ñëpp di jërëm ñëpp jërëm ñëpp. ñoo ngi nuyu mbokki Mbour yëpp Touba Mbour di jiital ci suñu ay kàddu di nuyu suñu tête de liste l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké moom mi nga xam ne moom la ñu àndal fii tey di waxee ci kàddu ak ci kilifteefam di nuyu suñu directeur de campagne Serigne Kosso Sène ak directoire de campagne bi mu àndal yëpp di nuyu honorable député Soxna Fatma Mbodj ak honorable député Serigne Ahmadou Lo ak suñu invité yu àndal yëpp nekk ci liste nationale bi nekk ci liste départementale bi en tant que titulaire ak ñi ci nekk aussi en tant que suppléante bugg na leen lim di juum di nuyu aussi kilifa yu tey bi ñu àndal yëpp sëñ Assane Mbacké sëñ Cheikh Mbacké Lazamba ak sëñ Moustapha Diouf ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ànd ci délégation bi ku ma fàtte rek na ma ko jégal li am mbégte lool fekk fii tey monsieur le maire de la commune nga xam ni moom la yoroon jëkk nuyu ndax mooy kilifa yi jotaay bi d'un point de vue administratif waaye bu ñu ko nuyoo nuyu waa dëkk bi yëpp di leen xamal ni am nañu mbégte tey teew fii ngeen ñaan leen ci élection yi ñu jëm ngeen jox seen baat
le projet Pastef waaye ngeen jox seen baat Ousmane Sonko ndax jàpp naa ni tey réew mi mu toll ku bëgg lu baax pour que liggéey Sénégal da ngay ñëw ànd ak Pastef liggéey moo tax Pastef ubbi ay buntu yaatal ñun ñëpp ñu yaatal suñu ay dënn ngir xam nañ ni li ñu bëgg ci réew mi duñ ko ànd ak kenn mu dul doomi réew mi parce que Sénégal dafa soxla tey doomam yëpp ñu taxaw pak ngir xam ni fi réew mi jëm ak fi ñu bëgg réew mi yegg fa kenn du ko liggéey ku dul doomu Sénégal rawatina ndaw ñi ak jeunesse bi nga xam ni ñoom ñoo porté ce projet jusqu'ici ànd ak le président Ousmane Sonko bi yegg ko fii mu yegg si tey jarul nag moom tey ñuy xóotal trop di dugg ci projet ak vision parce que je pense que ñi fi ñëw wax ci turu gox bi wax ci turu dëkk bi indi doléance dëkk bi li ci ëpp wax nañ ko développé nañ ko te jàmbat bi yëpp lenn la mooy le point de vue social dafa am loo xam ni mënta ñàkk te faw nit ñi am ko muy ak njàppandal ci courant ci ndox ak ci wàllum éducation ak ci wàllum santé te loolu ñun ñu dëkk ci dëkk kaw yi yëpp ak dëkk ci biir réew yëpp benn jafe-jafe boobu la ñu am wala jafe-jafe yooyu la ñu am encore te loolu vision bi ñu am muy référentiel Sénégal 2050 bi nga xam ne c'est un agenda national de développement bu ñu commencé léegi nii war a dem ba 2050 daf ci jukki maanaam wàllu lu nekk daf ci jukki yu am solo ngir wax Sénégal yi fi ñu jëm te ñu pour loolu da leen di ñaan ngeen suivre le président Ousmane Sonko fi mu jaar yëpp ci campagne bi ndax ni ma ko expliqué ko noonu lu jafe lay nekk mais bu ñu amee jot ñun ñëpp nañuy toogaat di dégluwaat discours bi pour xam fan la jëmale Sénégal parce que Sénégal yàgg na am ay intellectuels yu am njàng yàgg na am ay borom xam-xam Sénégal yàgg na am ay ressources yu nekk ci géej gi am ay ressources yu nekk ci suuf si am ay ressources yoo xamante ni maanaam ñi ngi ci biir réew mi am aussi ay ressources humaines parce que ay borom jàng ñoo mos a nekk ci réew mi kon réew mi li ko tardeel nekkul ñàkk koom-koom wala ñàkk ressource réew mi li ko tardeel mooy ñàkk ay nit yu jóg réew mi li ko tardeel mooy ay nit ñoo xam ne dañ leen fi jiital depuis 1960 ñuy wax ba tey jii 2021 ñu naan am na dëkk yu amul courant Sénégal wala dëkk yu amul ndox c'est parce que alalu réew mi dañ ko yàgg koot di ko def ci seen ay poche fi ñu war a def alalu réew mi def tey nag li ñu bëgg mooy comme am nañu ay njiitu ba mate ay nit ñu jub mooy mu fexe ba accompagner leen ndax li ñu dégg ñu xam nañu dinañ ko def koo xam ne dana la liggéey naa ci administration près de 25 ans mosuma jël alalu askan bi ku ko mën a nim loolu nga nim ko boo ba léegi déglu kenn kooku jub na jub boo xam ni kuy ànd ak moom ci jub ngay ànd ak moom te ku ko bàyyi ànd ak moom ci accompagner ko ci maanaam mu defar réew mi dina ko defar te loolu mooy li nga xamante ni loolu la le projet Pastef indi loolu moo tax aussi seen maire monsieur le maire Mansour Faye ñëw ànd ak ñun ñëw ànd ak l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké ngir au soir du 17 novembre ñu am une majorité écrasante jox le président de la République et son premier ministre tous les pouvoirs pour ñu mën a jiite Sénégal mu nekk un Sénégal apaisé un Sénégal juste et prospère mooy Sénégal boo xam ne dafay naat Sénégal boo xamante ni doomu réew mi li réew mi am ci biir suufam dañ koy mën a jëfandikoo mu des fii ci réew mi liñ ci soxla ñu jël ko li ci def ñu mën koo dem jaayi ko bitim réew ngir indi koom ci biir réew mi xam naa kàddu gi foofu lañ koy daaneel ndax yeneen orateur ñu ngi suñu ginnaaw ñeedaal ñu ngi leen di fàttali ni leen bi moom ñii la mel Ousmane Sonko moo ci nekk sotoom ak logo Pastef kon ñu ngi wax vive le projet vive le Pastef vive l'honorable député Cheikh Thioro Mbacké et l'ensemble des invités de la coalition de Pastef merci beaucoup kon nag mbokk yi ñu leen wax ne bu jógee bi délégation bi nga dem Serigne Bassirou Mbacké Moustapha nga xam ne kilifa ci dëkk bi su jeexee nag daanaka loolu wax wax nañ naan pour mën a ànd ak ensemble Anta Wane Mbacké donc mbokk yi dañ leen di wax ngeen loolu dugal ki nga xamante ne nii mooy tête de liste bi muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké di coordonnateur de Pastef Touba